asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm wan wu gudd ak wér ak wérle ci bis yi ñu toll muy jeexitali weeru Ramadan bi di ñaan yàlla nangul ñu suñuy koor bu ko nangoo ba noppit lépp lu mu dig jaamam ci bu mu nangu kooram yàlla nañu ko defal ko ñëpp maa ngi jéggalu nag ci jamono yi nga xam ne ni seetlu nañ ni toog naa ab diir yu ma deful vidéo waxtaan ak yéen ci li ma daan waxtaane ak yéen muy waxtaan ci mbirum réew mi ñu bokk ak waxtaan ci mbirum lépp loo nga xam ne rek suñu dëkkin la suñu nekkin la ñu bokk ko te ku ci nekk am ci waar mu war a bay dara warulu ko woon dul xat-xati jamono ak it activité yi nga xam ne ni ku ne xam na ni yëngaloon na réew mi waaye ak sant nañ yàlla bi ci yàlla defee jàmm ak salaam ñoo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala ci lii nga xame ni maanaam ragaloon nañu ko ñoo ngi ko doon ragal di ko tiit ci yaakaar ni lii ñu jóge muy élection yi dinañu yóbbu ci guuta wala yóbbu ci fitna te yàlla sotti ci ndox mu sedd mu dem ci jàmm yegg ci jàmm ñu def ko ci jàmm ñoo ngi ci sant suñu borom bu baax tey ñaan mu sax dàkk ci réewum Sénégal ndax amuñ lu dul Sénégal bi loolu weesoo ñoo ngi sant ak gërëm di féliciter tey encourager ki nga xam ni moom la suñu borom tànn muy candidat bu Pastef di Bassirou Diomaye Faye ngir mu jiite réew mi fii ak juróomi at yi ñu dëgmal di ñaan lépp loo nga xam ne moom la mébét yàlla sottil ko ci njariñul Sénégal ñun ñëpp ñu bokk ko kenn bañu wuute élection yi ñu jóge nag mu am njàngat mu am solo buñ ci war a jàngate mooy segam ñi ko gañe candidat bi ko gañe li mu naan projet li ñu ne ñoom mooy projet bi muy yéene Sénégal bu ko doxal ci Sénégal mi ngi ko tuddee anti système ci wolof buñ ko mënoon wax rek mooy maanaam jële fi li fi nekkoon ci Sénégal ci réew mi ni mu doon doxee indi beneen doxalin mu yees ñu yaakaar ni nag sagam loolu wone na ko wax nañu ko fësal nañu ko ba ñu wootee leen ci ñu yaakaar ni kon kat ñun jot nañu ni tamit nga xam ni dañoo yoroon projet de société te projet de société bi ñun ñu tudd woon ko yeesalaat pas-pasu mag ñi ci réewum Sénégal pour am ci développement boo nga xam ni day yaatu ñëpp jot ci ñëpp jariñoo ko waaye pour it ànd continuer Sénégalu jàmm gi ñu ko xamoon Sénégalu teraanga Sénégal gi nga xam ni jullit ak catholique ñooy bokk lépp amuñu xiirantoo amul xiiroo amul ŋaayoo ci diggante diine yi ak ci diggante tariqa yi ak ci diggante waaso yi kon ñu jàpp ni ginnaaw loolu lépp am na fi te dëgg-dëgg jot na ñun ñi nga xam ni ñu nit dañoo am projet de société bu nga xam ni dañ ko sukkandiku ñun ci mag ñi yi ñu fi mag ñi bàyyee nga xam ni moo waral Sénégal am diine ñu naan islam confrérique diine islam joo nga xam ni ci tarixa la jëfandiku lay sukkandiku
amit christianisme boo xam ni christianisme bu sukkandikoo ci suñu aada ba tax Sénégal doon réewum jàmm réewum stabilité ba dara loo xam ni rek musiba la yi am ci yenn réew yi musul am ci Sénégal yàlla musal nañu ci loolu boobu ba léegi ñun ñu jàpp ni kon du système bi ñun lañu war a soppe ndaxte système bi kon mooy jële fi loolu lépp ñun dañu ne nañu yeesal mën nañ ko xayma rek misaal ci ne rek bibliothèque bu la fi say waajur bàyyil def ci ay téere nga koy seetaan doo ko yeesal mukk doo ko fëgg doo ko xool doo xoolit la ca nekk kon du la amal njariñ ñu bëgg bibliothèque boobu ñu fi suñu mag ñi baax ñi bàyyil su ma nee mag ñi baax ñi nag du tudd maa ngi koy dàmbalee ci Thierno Souleymane Baal ba ci Cheikh Omar Foutiyou Tall ba ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rassoul ba ci Cheikh El Hadji Malick Sy ba ci maam Baye Niass maam Limaamu Laay ak bu dee ci jàngu bi ku mel ni cardinal Thiandoum ñooñu nga xam ni dañu ñoo bàyyee réewum Sénégal moo xam ni dafa doonoon réewum Sénégalu jàmm réewum Sénégalu bokk yéene bokk pas-pas di dimbalante ak ku ci nekk yéene sa bopp morom daal la nga yéene sa bopp loolu ñun lañ jàpp ni loolu lañu war a yeesal ndaxte kat mag ñi bàyyeel nañ ñu ko waaye seet nañ ñu ne dañoo toog rek jaaxaan léeg-léeg duñu ko duñu yër yooyu téere yooyu ñu fi mag ñi bàyyil ba man ciy sukkandiku di xool fu ñu ci toll ñun moo tax ñu bëgg ko yeesal ba tax na nag yeesal googu mënta doore lu dul ci fi nga xam ni ñun fi lañu fekk baax fi lañu suñu borom boole muy dëkk bu sell bi di Touba nga xam ni fi lañu juddoo yaroo fi dëkk fi kon fii fi rek lañ mën a tàmbalee ci loolu moo tax may woo ñi ma bokkal dëkk bi ak ñi ma bokkal réew mi yépp waaye di ko doore ci ñi ma bokkal dëkk bi Touba bii rawatina nag ndaw ñi di leen xamal ni maa ngi leen di woo ci fulla ak fayda ci xam li nga doon xam fi nga doon xam fi nga bokk muy Sénégal goo nga xame ni Sénégal gu amuy worma la gu amuy teggin ba nga xamee ni dinañ mucc ci lépp loo nga xam ni dina ñëw pour faagaagal suñu ngëm-ngëm ak suñu pas-pas yooyu lii nga xame ni am na naqar mbum ñu def tuuti waaye du tax ñu wone ko ñun ci neneen lu dul di ko naqarlu rek ci suñu xol tey indi saafara mooy li nga xame ni ñoo ngi koy dégg nag fan yi ñu koy sànni ay baat yu rafetul ci suñu kilifa yi diine yi ba suñu sang suñu kilifa Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacké yore kàddu képp kuy murit am ci lu ko naqari ba di ko ñaawlu loolu mu jóge ci ki nga xam ni ko nga xam ni du ma tudd turam ngir bañ a tooñ waaye dañ koy wax professeur nag ñu jàpp ni boroom xam-xam la bu war a joxe xam-xam ñun nag ci li ñu jàng ci Masaalikal Jinaan professeur wala boroom xam-xam bu ñu koy wax xam-xam buy am njariñ lañ ci gën a taamu te xam-xam bi am njariñ day doon xam-xam bu tegu ci maandute day doon xam-xam bu tegu ci worma loolu la ñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàngal waaye kii di professeur lii mu nga xam ne moom lay wax ci ca dëgg-dëgg ñun suñu pas-pas muy suñu mag ñii ñu gëm muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak njabootam ak maam El Hadji Malick ca dëgg-dëgg àndul ak worma àndul ak maandute ndaxte kat suñu borom moom ci boppam moom professeur wane na ni ku jàng alxuraanu karim la ku mokkal alxuraan la
waaye jàpp naa ni lenn rek laa ci jëlee loo xam ne am na solo lool te bu ko jàppoon te gëm ko te doxale ko maandute dina am ci ay waxam teggin dina am ci ay waxam muy baatub lakkum diinukum waliya diini li nga xam ni suñu boroom ci boppam mu ñu moom di dogal ci ñun moo ñu xamal ni ñu kat lii mooy suñu diine lii de léegi gannaaw bi ñu wàccalee yonent yi ak diine yépp daf ñoo xamal ni ñu ku ci nekk ko jàppal sa diine te bàyyi sa borom ak diineem kon suñu borom moo ñu njëkk a jàngal maandute ak worma ba tax na lii doon loo nga xam ni dama ci woo kullu koo nga xam ni maag yow ñoo bokk yéenay yeesal suñu ngëm-ngëmi mag ñu baax ñooñu nga bokk Tiwaawan nga bokk Medina Baye nga bokk Yoff Layeen nga bokk Touba nga bokk Medina Gounass foo mën a bokk nga bokk ci jàngu bi foo ci mën a bokk nga xam ni kat ca dëgg-dëgg bu fekkee ni am na ñoo nga xam ni nag dañoo bëgg profitoo ci lii ñu naan soppi système bi dindi système bu bees dañ cee bëgg a soppiwaale suñuy ngëm-ngëm ñu xamal leen ni nag soppi googu moom ñun mënut a dem ci ñun mënuñu cee ànd ñun li ñu ànd mooy yeesal suñu ngëm-ngëm yooyu kay yeesal suñu warma yi ñu amal suñu mag ñu baax ñi ngir ñu mën a jariñoo liñ ñu bàyyee ci réew mi suñuy sët jariñoo ko Sénégalu teraanga gi ñu xamoon continuer di wéy ci jàmm ak salaam élection yii nag liñ ci gën a war a jàngat jàpp ko te dëgëral ko mooy démocratie nii lay demee ñu continuer ci loolu gën koo dëgëral mooy ku nekk wax sa xalaat wax sa projet ni nga xalaate ni noonu la réew mi war a doxe ngir njariñu réew mi élection bu jotee ñu bàyyi sénégalais yi ku ci nekk la dal xelam mu def ko lii moo waral kon ñu bàyyi xel ci ni yéen ñi nga xam ni yéen la yàlla def askan yu fal leen nga ngeen dëralul seen projet boobu muy projet anti système na leen askan yu may jàmm may leen jot bàyyi leen seen juróomi at ngeen doxal ko na ngeen ko xalaate yéeni tamit ngeen bàyyi askan wi bu dee parti politique yi ku ci nekk ak xalaatam nga nangul ko te bañ ko cee sonal bañ ko fitnaal su ko defee état yi tamit tëdd njaaxaanaay comme ni mu demee ci élection yi nga xam ni ñëpp lay bokk wuuf waaye ñëpp lay bokk di aar waaye ku ci nekk fa mu war a yem dina fexe ba mu yem fa lii rek mooy démocratie lii bu ñu ci soxee yaakaar naa ni Sénégal moo ciy jóge rek di gën a am ndam adduna bi di ñu gën a naw ñuy gën a dem ca kanam ñun nag dañu yoroon mouvement bu ñu naan wattu xarnu bi ginnaaw bi ñu bañee ci tur wi ñu jox ñu ci récépissé yaakaar ni mbirum diine la ma yaakaar ni nag ñi nga xamee ni noonu la yenn parti politique yi di jële xalaatu ñi ñu naan socialiste muy ay nasaraan yu dëkkul ci suñu réew mi wala libéral wala keneen di ko jël muy projet de société bëgg koo jëmmal ci suñu réew ñun war nañoo am ñu ni tamit ca dëgg-dëgg bu ñu neexee bu ñu xalaatee ni suñuy mag yi bàyyi nañ fi projet de société yoo xam ni ñoo ko xalaatal seen bopp te mu wékku ci suñuy gëm-gëm ak suñuy bëgg-bëgg war nañ koo mën a jëmmal moo waral suñu mouvement boobu def am nañu yéene ginnaaw bi fi lii lépp jàllee ñu fësal ko woo ci nag képp ko nga xam ni dañoo bokk yow pas-pas mu yeesal suñu
li ñu fi suñu mag ñi bàyyee yeesal li nga xam ni moom lañu suñu sang bu tedd bi ci Ahmadou Bamba bindal ci Masaalikal Jinaan ak njàng ma ca nekk lépp ak njàngale ma ci naka la nit ki war a doxale ci boppam ak ci moroomu nitam ak ci société am ak ci réewam ak ci diineem loolu Alaaji Malik jàngale ko ni Maam Limaamu jàngale ko ni ca dëgg-dëgg suñu mbokk chrétiens yi tamit jàngu bi jàngale ko noonu ba tax ñu am jàmm ak stabilité ci Sénégal ba tax Sénégal mësta dund li nga xam ni réew yu bari ñoo ngi koy dund muy ay xeexoo ak ŋaayoo yoo nga xam ni musibale cim réew lii la ñuy woo ñëpp rawatina nag fii nga xam ni fa lañ déparé muy sama dëkk bii nga xam ni fa la ma yàlla boole ma juddoo fi yaroo fi muy Touba di leen xamal ni Cheikh Anta Diop jaar na fi kàllaame yi wax na ko ba tàyyi bi mu demee la ñuy toog wax nan Cheikh Anta nii la mel naa la mel réccu dal ñu ci moom Ibrahima Fall dem na ba mi ngi toog yal na yàlla guddalu ak fanam waaye noonu la doon waxee projet boobu la taxawoon indi ko askan wi waaye te dëgg-dëgg askan wi mosuñu ko mën a jàppale ca loola ndax mën naa am dafa jotutoon ñu yaakaar ni nag jot na nag léegi ñu jëm am suñu fullaak fayda ni ko ñëpp amee jëmmal nag suñu projet de société bi nga xamee ni ñoo ngi ko sukkandiku ci mag ñi rawatina Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mu tënk ko ci Masaalikal Jinaan tënk ko ci ay livres yoo xam ni jaxaran ku ci nekk gis nga ko xam nga ko yaa ngi koy jàng te ñu xam ni kat ngëm gi nekkul rek ci eskay waaye nit ki boo ko gëmee te muy dëgg ci yow na muy doxale la mu yéene woon am réewam doxale ni la mu yéene woon ak njabootam di doxale noonu li ñu war mooy fexe ba loolu ñu doxale ko ci réew mi fexe ba loolu ñu doxale ko ci njaboot yi kon boo bokkee Tiwaawan boo bokkee Touba boo bokkee Yoff boo bokkee Médina Gounass boo bokkee ci jàngu bi képp kuy sénégalais góor ak jigéen mag ak ndaw da nga déglu sama wax ji te xam ni kat ci li ñu la woo mooy nga ñëw ñu ànd yeesal suñu war may mag ñi ñu def rafetal suñuy diggante na mag ñi nekk woon waaw ba sëñ Babacar Si ci lu yàggul lool sëriñ Fàllu Mbàkke ànd ñoom ñëpp dooleel ki nga xam ni moo fi nekkoon muy Léopold Sédar Senghor bokk ci jàngu bi ak sëñ maam waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall waaw Thierno Mountaga Tall kon boog loolu daal la ñuy woo askan wi di ci woo rawatina képp kuy murit di ñaan nag ca dëgg-dëgg lakkum diinukum waliya diini daal ñu respecteel ñu ko ku ci nekk jàpp sa ngëm te warmaal sa morom am ngëmam bàyyi suñu kilifa yi baat yi nga xam ne mën nañ leen ko wax ndaxte fitna baaxul te loolu day jur fitna te ni mu naqaree yenn kàddu yi ni mu naqaree suñu porte parole muy di alaaj sëñ Basiiru Abdou Khadre noonu la ñu naqaree ñun képp kuy murit waaye nag ab yar ak teggin yi nga xam ne moom lañ def ci ñun mayuñu lu dul ñu wane suñu naqar tey ñaan yàlla ca dëgg-dëgg kooku ñu naan professeur buy waxati mu ànd ko ak mandute te ànd ko ak worma rawatina buy wax ci ñun suñuy pas-pas ak suñuy sëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullah